Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mbok yi nga xamni ni yeney and ak ñun ci internet bi ci tubamurid.com ñong leen di jaajeufal di leen gëreum di rafetlu seen and ak ñun ci internet bi am bekte lol nak tay tew ci barab bu sel bi di ndam dari daru alimul khabir di barab bo xamni ni bokku na ci dekk serigne touba cheikhul khadimi ndax xam ngeen ne kangam gu mag gogu ñu daan wax serigne ndam abdourahman lo fi la nekkon defon fi dara ci ndigalu serigne touba cheikhul khadim buñu né cheikh mohammedoul mustapha magon ci njabotuk serigne touba nek ab khalifam bu ñëk fi la wato alquran day doy seuk waye ñu né cheikh mohammedoul fadal mbake fi la wato alquranul karim day doy seuk buñu né neek bi ñu jann lol mu nek suñu penku fi la serigne abdoul khader mbake mom serigne touba khadim rasoul feñé jamono fi la gëné aduna lol rek doyna seuk waye garab gi nga xamni ni fi lañu taxaw tay di len fi nuyo mbok yi fi le serigne dam abdourahman lo dan tok di jangal wa ke serigne touba bañu watu alquran kon mu nek barab bo xamni ni barab bu mata gessula lol nak taxna tay decouverte fasiyene ci and ak yeen ñowaan gi ñuy jakar lol fi le serigne dam abdourahman lo dan dallo ci ngon gi dan tok ak wa ke serigne touba ñuy gessu ci alquranul karim kon mbok yi niñu len ko waxe won duñu dañ di dox ay djego ngir feñalal len mboti serigne touba cheikhul khadim donte nak lotu nañ ci ñu fasiyene and ak yeen ci li nga xamne ni mom modi decouverte digëntem ak jumaa touba matul sax juroomi kilometre waye dekk bi di ndam daru alimul khabir ñu bari dal umple nañu ko ndax li ëpp ci njabotuk serigne touba cheikhul khadim fi lañu jàngé alquranul karim daleko ci cheikh mohammedoul mustapha al karim ba ci serigne murtada mbake serigne al hadji lo nek kenn ci kilifa yi dekk ba mo ñu koy leral yekati taaw ba cheikh mohammedoul mustapha jox ko ak cheikh mohammedoul fadal ak cheikh abdoul khadir ak cheikh abdourahman borom derbi ak cheikh murtala ak soxna may ak soxna khadi ak soxna muslimatu mbake ñoñe ñep señ dama len jangal fi ci daro limul khabir bañu bindi kamil bañu bindé kamil yobbu ko ndiarém waxna né bisub kérok de señ bi waxna né cheikh sidié dé don nama adjar bamay soga djop ci doom yu jigen yoy nga xaye dañ don bindi alquran fekk bobu amagumako waye bis ni ki tay dé is fekk bi mi laat dem dé soxna musli soxna khadi ak soxna may serigne dam dalena wo jox len dugum ñu debbu ko def ko ciéré bam ñor ñu bolé ko ndawal yobale bañu aggé wané kamil bi mu xol ko bag na je ak sa tuar kala melna ni ay ne seeni mag doon mel de serigne dam nako téewul nak dañ ko bolé lu jigen wara man dañ ko man dal di génné dugub ji ak yam andal nako jigen ñi wara baxo def mu ne len li dañ ñoko liggéey ci seenam loxo man gi ñu man alcorane téewul len man lu jigen wara man kon loolu doona ci kay kéman lu mat sa kéman sëñ daamit bi mu leen di jàngal doon na leen jàngal ci jàngalin woo xaye wu yéeme la ndax doon na leen jàngal te bëtam daawul tege ci njobootuk sëñ bi sàkke tay dox diggam ak moom mu ne ci gi kees ñu ne ca gee kees ci la leen jàngal ba ku ne bind kaamil mokkal kon loola ci kéemaani sëñ tuba la njabootuk sëriñ tuuba boobu nag sëriñ daam abdourahman lo nekk kàngam ci yoonu murib nekk itam taalibe sëriñ tuuba bu taxawoon ak moom moo sañ ci dëkk bi waye la tamu koy sañ ci itam amna ay dekk yu bari yo xamne ni jaar na fa and fa ak serigne touba gannaaw lool nak ci lako serigne touba joxe digal mu sañ ci dekk bi ngir saytu njang ak njangalem alquran ci ak njabotam serigne alhaji lo biñu ko leralat dañu bëgg tambulé fa nga xaye fa la bayiko won muy ciumbulen fekk ci cheikhul khadim mbake kadior kérok ba cheikh abdourahman lo laxasse ne day fekk ci serigne touba bam laxasse laxasam bi dongo da def ba tek tankam bi ci buntu neek bam doon genné dafa waxone ne kemay fekk de ma ngi ñaan ci katanam la
yalla defal ma muñ ak suuf tabek asaman jamu malaika lol la serigne touba asal la serigne dam fason bamuy fekk ci serigne touba mbacke kadior te joge ci mbulen bamu ñewé and nak mom ba serigne bi nek mbacke kadior ba joge fa dik fi ci mbacke bol mo and nak mom nek fi ba joge fa dik daru salam joge fa dik daru alimul khabir joge fa dik darul manan joge fi dem touba lepp and ak serigne dam ci ndigalam la ba serigne bi woko ben jant mok cheikh ibra fall ak cheikh ibra sal njagne ak serigne ma samba diouf sam wo len ñu ñew mu wax len na len yalla gërem na len yonent bi gërem len ma gërem len kenn ku ne na nga ma wax li nga bëgg ma defal lako ndax sañatuma len ñakalo ci liggey lo len ci ñak bam ko waxe serigne da am nako man de aduna ak alakhirah la boole won jaayante ko ak yow aduna jeexagut alakhirah ñewagut kon boon woyé dinu melni ku nu bëgg yewi da na nu jaxal mu ne ko waye dama bëgg ngeen soppi kon aw liggéeyin ta mu rawati ci yow dama la bëgg jox daara daru alimul khabir ji bima la défaré ba nga melni ma bëgg ma bëgg nga défaral ma ñima lay jox nga ñima la melal nga melal leen mom serigne dam abdourahman lo nak gannaaw bi mu santé dëkk bobu lay itam defugo lulul daara alquran comme niko ko serigne touba digalé won ba tax na nak lu ëpp ci njabootu serigne touba fi lañu mokalé alquran jang fi itam xam xam serigne alhadji lo daara ji dal daara serigne touba mu défar serigne dam tekko fi bolé ko njabootom gog bopam ak ñow talubé yi ñepp ñew fi serigne dam mu di len xamal alquran fu way massa mané alquran nit bala serigne bi wéral alquran ji dana la yebal nga ñew ci serigne dam ba bind kamil ci kanamam mu doora wéral né sa alquran wérna lol serigne bok na ci li serigne bi nekké won fi né julikaay bi fi la li ci ëpp fi la ko la défé jëni ñowaan yi fi la cheikh mustafa da tok ak serigne fallu ak ñom ñu ñima la limal fi la leen da jangalé ku ci du jigen ñi ci ñoo ñi di ay jigen ñoo ñi la leen laxoon ci bërepp sakke da dox seen digënté ci non la leen jangalé bañ bind kamil soxna khadid légui la waye kon dama la nan sump gim da toga ngi soxna may sump gim da toga ngi ni mi ngi ci bir gannaaw mir bobu miru kër gi bobu li ab togal la won serigne alhadji lo mi nak rak la ci khalifa ko serigne dam abdourahman lo mudi serigne basirou lo mom serigne bi nak joxon ko kaddom ngir mu and ak ñun ci liggey bi ñu dippé découverte waye xamal nañu ay mbot yu bëré bëri yo xamné ni ñom ci sousu sel ci di ndam daru alimul khabir serigne abdou khader mbake nek ñentelu khalifa serigne touba ci park bu lab bi fala gané aduna ci kaw lolu sax amna xéewal yu mak yo xamné ni judd won na ci ndax serigne touba cheikh khadim mo joxone mam thiorno ibrahim mbake aw turam ngir mu ñew joxe ci ko waye itam waxone ne ko kep ko dajel ba ngay dem ba ngay ñew jëggal nañu ko ay bakaram yi ñëk ak yu mujju nek bi nak fala serigne abdou khader mbake gané aduna né bi ngay gis tay moy fi cheikh abdou khader feñé ak njobot gu bari ci wa kër serigne bi bam feñé serigne bi wané na ci kéman yu mat kéman ndax dafa wax né dafa wo mam thierno ibrahim mu ñew mu né ko ibrahim ka yobul ma touru ku tedd ki daru alimul khabir te del ci fekkat ma fi ci ndiarém fi ngay bayiko ndiarém ba dem daru alim ba delu ci wat ndiarém ko fi gis jéggal nañ ko kula gis jéggal nañ ko ci daraje gan gi gané ci tay bañu muy serigne abdou khadir c'est moy serigne cheikh abdou khadir bobo mom daraje juju la indi walé fi bu muy gané ci bu muy gané jamono ba serigne mam thierno jogé ndiarém di ñew daru alim ku mam thierno gis ci digënté bi jéggal nañ ko ku gis mam thierno jéggal nañ ko mam thierno jogé fi tukki ba am juroom benni wër door delu ndiarém dëkk bu mu yandu fanan ca ba ci des marché bu mu seen jaar te fu mu seen mbooloo jaar fa ba mat lii ma la wax mu wàññi ku dem njarim ba mu demee ku baax ki na koy foo newoon boobu ba tey mu ne ko baat bi ma waxoon laa doon jotal mu ne ko mat na ko de kon nag dama xam ne moom dama leen xamal ne li sëñ bi def moom du jeex ay sañ-sañ it lim ci yor du jeex gannaaw loolu itam pàkk bii am na yeneen yu bóot yu fi nekk ndax Serigne Dame Abdourahman Lo tangam la won ci yoonu murid nek itam talibé serigne touba bu laq ngeureumam ndiowal yi nga xamné ni fi la daan sayto njang ak njanglem alquran bu njabotu serigne touba ñi ngi ni ngeen di gis
waye itam garab ji mu jakar lol njabotu serigne touba ñi ëpp fi lañu daan tok di fi wato alquran ci kaw lol itam gana bu mu jotté digël ci serigne touba cheikh khadim ngir na fi la kamil guddi ku jot te lol yi dafa am lu mu doon sakku ci serigne bi mu jox ko digël lu ni mel ndax mu mëna am lol yi muy sakku jakk ji itam fi la daan jullé guddi gi na fi la fi kamil ganaw loluy tam amna yeneeni barab yu am solo yo xamne ni ay barabu ñaanu kay la ndax mom serigne dam abdourahman lo ci neeg bi fi la genee aduna mu nek barab bo xamne ni amnañ ci yaakar lol ci walu ñaan serigne alhaji lo mo ñi koy leral ci ndigalul magam di khalifa bi bim ko taggo nako ma liggey del ci jam ñaan li nga ma wax mo depo li ma sam borom wax lolé taxna bobu mu liggéey ba ñibbi ci yéréyam solon don ko jullé ci geej gi ak derbam lalon ci geej gi bam ñëwé da ko yëkëti jox ko señ dam nako li nga tambalé ko sëri ci ci liggéey bi ma liggéey won jox ko ko ba señ moustapha mi fi mujj sax da da dé bu bisu gamma ñëwé mu génné ko def ci ndox nit ñi barké lu ci li ci soxna muslimatu moko mujj yobalé aljana moy ne bi nga xamne fi le cheikh abdourahman lo tekke won ak laxayam fekk sang bu tedd ba di khadim rasul fi le wacce won ab liggey ci ne bi tedd bi yeen bant bi ci banti yi nga xaye ci lañ daan tek allu yi ci la bok wi dal fi le seigne dam wacce liggeyam fekk seigne da fekk sang bu tedd ba yalla ni yalla tass ci barkem barkala jeregge lo xamne ni ñu bari complé nañu ko ndax lu ëpp fukk ak ñatt ci njabotu serigne touba gana biñu laqo ci seen jamono yi tout tank fi lañu leen denc ci ndam ci ndigalu serigne bi lolé nak nek lo xamné ni ñu bari umple nañ ko serigne dam lo nek dom ci serigne basir lo mi khalifa serigne dam abdourahman lo mo ñu koy léral ci ndigalul wajuram serigne touba mo waxon ci lamagne daldi wax né fepp kuy tout tank niñ may indi fi ci nañ koy indi fi ci ndam daru alimul khabir ta jël goné magni ñu niko yobbu sa touba ñu ñu xaar mo fi ta tout tangi xaar ba daru alim wax motax ba wax nañ ne fi ci doomi serigne touba ay doomi bari bari fi la leen jënc muy tour yi nga xamne mom lañ leen di bëgg di tudal ko ci melni cheikh abdul muhaymin mom mi ngi fi cheikh abdul khodous mbake moy mi ngi fi cheikh abdul mukhtar Cheikh Mohamadou Abdoulaye moy ming fi Cheikh Abou Bakri moy ming fi Cheikh Mokhtar Cheikh Mohamadou Mokhtar moy ming fi Cheikh Abdoulaye moy ming fi Cheikh Mohamadou Bakri moy ming fi kon soxna yi tamit amna ño xamné fi lañ leen def ko ci melni wa soxna Raqitu moy ming fi soxna Tahiratu moy ming fi soxna Masik Koratu moy ming fi soxna Aminatu moy ming fi ñu ñenti doomi soxna yo xamne fi lañ leen def muy barab yi nga xamne mom lañ jakarul ni kon niñu mëne wax dal moy fi dal barab la bo xamne Seigne Touba faté ko wa fi dal barab lo am Seigne Touba taw xon nañ ne Seigne Fall daan wax ne ndam gi kat ku ci bëgg amé dara fi xel bu fi soli dal daan ne ku fi soli dal na la wono lo fi amé lo fi ñaké mo la ko xagn way na ku fi mi dal lo am na la wurné mo la ko may kon barab la bo xamni fi ci barab buñu wara fonk la waaw barab buñu fonk te doon kenn ku ne ku fi war doon ñepp ñoo fi wara mëna ñew waaw barab bi ab jënc la bo xam señ mag mo fi jënc kum ko baax do fi ñew waaw ab jënc la bo xam dal señ mag mo fi jënc waaw ku fi ñew na nga sante ko baaxa baax señ borom waaw kon wa salaamu alaykum wa rahmatullah ganaw lolu itam amna fi jakka jo xamne ni serigne touba cheikh khadim moko redelon bopam juri na fi itam waxtu juroom mu nek kon jakkay barkelu jo xamne ni jamono yi ñi addo sax njabot gi dal juk nañu taxaw temu ci yassalat ko
défélé ko no xamné ni dañ ci mën di julli waxtu juroom waye nak batay barab bi di dara nek itam dara jo xamné ni Serigne Touba Cheikh Khadim mo ci joxé won digël ba tax na itam ñu ëpp ci njabot gi ñanga fa rek di saytu lu ni mel ba tax na at mu jot ay donga dañ ci bayiko mokal alcorane mu melne kon ñoo ngi wéer ba légui njangum alcorane bi nga xamné ni ciosan la ci gox bi ndax Serigne Touba Cheikh Khadim moko fi santane won waye gannaaw lolu itam amna fi geneen xewal gu mag mudi ab ten bo xamné ni Serigne Dame Abdourahmane Lo mo jotton digal ci Serigne Touba Cheikh Khadim ngir gasko ba meuna takalé askan wi ci jafé jafé yi nga xamné ni dañu ko jankontel ci walu dox ci yoy la jamono ten bi nak amna sax ay moti barkel yo xamné ni def nañ ko ci waye tamit ngir kep ko xamné ni nan nga ci suñu borom djegal la waye tamit bepp tawat bo ci safara itam mu mën ko safara ndam daru alimul khabir gëna bañ ko défé dara itam ci ndigalu Serigne Touba Serigne Basir Lo mi nga xamné ni mom moy khalifa Serigne Dame Abdourahmane Lo faté wuté yëkëti kaddu ñaan jaglé la ko mbolém équipe bi nga xamné ni toubamourid.com yabalon nako ngir def liggéey bi ñu ñaan yalla rek tawfiq ak taysir ak yombal gog nga xamné ni ñaanal nako Touba Mouride ba lepp luñu bëgg liggéeyal Serigne Touba ci toubamourid.com ñu mën ko def nañu ko bëggé am ci lu kay suñu jot ñu bokk ko itam ak mbolém ñi nga xamné ni ñom ñoy sétane ak bi déglu Touba Mouride ci aduna wërël këpp dëkk bu lambo ay ndariñ lambo itam ay mbot ak xarbaax mën nañu ko dibé daru alimul khabir mën nañu wax né moy daru alimul khabir dëkk la bo xamné nak ñu bari umplé nañ ko ci yoonu mouride waye li ëpp ci mboti Serigne Touba ñi ngi fi mudi ak njabotam go xamné fi lañu leen denc gënaaw biñu génné aduna waye itam li ëpp ci ak njabotam fi lañu mokalé alcorane né kon itam ci pak bu labbi ba tax na mu nek barabu ziar bo xamné ni fep fu way mëna nek ci aduna wërgal kep war nga ko bayyi xel jeen jeuf mbokk yi nga xamné ni yena doon and ak ñun ci internet bi ñu di leen gërëm bu baaxa baax di leen jaajeufal di rafetlu and gi ngeen doon and ak ñun ci jotaay bu tedd bi nga xamné ni mom lañu dippé découverte tay nak ñu dikaloon leen ci barabu sel bi di nda ngeen ko itam ci biir reportage bi barab bo xamné ni wa keur Serigne Touba ñu bari fi lañu sako xam xam fi lañu woto alcorane karim waye tamit Serigne Dame Abdourahmane Lo bokku ci ñoñi Serigne Touba Cheikh Khadim ngeen deg liggey bu reuy bi nga xamni def nako sako ci suñu borom sako ci Serigne Touba Cheikh Khadim bam sason ko ci kamil bo xamni la ko dan nafila kon guddigu jot mu bokkon ci gor yalla yi kon fi lañu leen dikalon tay ji ci walu découverte fi ñu leen di taggo nak moy makan mi nga xamni ni fi le Serigne Dame Abdourahmane Lo dan nafila kamil bi ngeen gis jakk ji gis ngeen ko itam ci bi reportage bi fi nga xamni ni fi la dan julle ñaari rakka yoy le dan fi wacce kamil bu sel bi kon fi lañ leen di joxe dox dajé ci benen jotaayu découverte di gërem nak mbolam ñi nga xamni ni ñoñu japp na liggéey bi dalé ko ci Serigne Basir Lo di ab khalifam waye tamit Serigne Alhaji Lo mom itam di kenn ci njabot gi waye Serigne Dame Lo mom Serigne Basir mi nga xamni mom moy khalifa bi tañ andon itam ci bir barab yi ci ndigalu Serigne bi ñong koy bëral ciantak ngërem xana di leen wax wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.